أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتصف بالجمال وبالكمال المنزل القرآن الشفاء لما في الصدور والصلاة والسلام على الذي أرسل وما أرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد حقيقة الكون عين الذات تلعتها إفادة الله نور الله الله وعلى كل آله وأصحابه أصحاب المجد والسماحة والنوال وبعد أيها المشاهد الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS Studio نحييكم جميعا بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكي تدينيو باخو دينيو سيطان في تي DTS Studio sen bokk sen soppe al oustaz seydou bah talib chi ahmed tidiane si al maktoum mo ñewat di len nuyu di len ziyara tabarakallah di amad mbekté ak contentement bu mat ci dajewat ak yeen ci sen jotayu al qur'an bi ñu tuddé tafsirul qur'an su ko defé tabarakallah ñu ngi jital ci nuyu bi kilifa aday ci rew mi kazalika kilifa dine yi li ci jital seigne mbaye mansour khalif general di tidiane diko ñaanal yalla gudd fan gu and ak wër kazalika mbolé seen jabotu mam cheikh seydou el hadji malik yépp dem ba touba fekk fa suñu baye seigne muntaha mbacké tabarakallah diko ñaanal gudd fan gu and ak wër ak mbolé seen ndak jabotu borom touba gi yépp tabarakallah dem ci kilifa diiné yépp rek ñaanal leen yalla guddal seen fan tabarakallah yagal seen taxaway su ko defee di nuyu waa diaspora bi suñu mbokk yi ñuy seetaan ca Europe ñi la nekk France ñi nekk Espagne ñi la nekk Italie am ñu nekk Portugal tabarakallahu ñu ngi leen di beral nuyoo ñuy bàyyi xel émission bi lañ ñu ngi leen di ziar bu baax tabarakallahu Cheikh Yahya Ndour sama xarit nekk foofu ca France man koy nuyu bu baax di ko ziara di nuyu mbokk yëpp sama jigéen bu baax boobu nekk foofu ca Canada fàttewu ma ko maa ngi koy nuyu di ko ziara muy soxna Rahma waaye ñëw ci biir réew mi suñu soppeeg am di jàmm yi xarit yi tabarakallahu nga xam ne dañoo safoo émission bi bëgg ñu lool macha allah fo émission bi toll ñu koy suivre maa ngi gis statut yi ñuy def tabarakallahu ak lien yi ñuy partagé ak tabarakallahu waxtaan bi niñ ci tabarakallahu niñ ci taxawee su ko defee ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax macha allah maa ngi ciy jiital sama xarit sama rakk sama soppe soxna Pend Ndoye macha allah ku am taxawaay la ku am passif la ci tafsir bi maa ngi koy nuyu di nuyu borom këram di nuyu seen waa kër yëpp tabarakallah waaye di nuyu sama jigéenu bopp soxna Mariama Ndiaye ak borom këram Zal macha allah ñuy bàyyi xel émission bi la ñoom itam ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen ñaanal tawfiq waaye di nuyu sama jërbaat sama xarit soxna Fama Mbaye moom it ku bàyyi xel émission bi la tabarakallah ku ci am taxawaay la ah bu ko defee di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njaboot gi yëpp macha allah xam naa bu ñu limee dañuy yàgg waaye ñiy bàyyi xel émission bi yëpp ku ci nekk rek tabarakallah ñu ngi lay jox suñu loxo xol di la ñaanal tawfiq su ko defee nag émission bi passé ñu ngi woon ci tabarakallah nafiq yi ak li yàlla wax ci ñoom ak lan mooy doon seen mujj tey nag tabarakallah ñu war a tàmbali nag ci aaya bii di wa bashir alladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatun tajri min tahti al anhar xa nga bët bi suñu borom subhanahu wa taala ku mën a waaraate la moo tax képp kuy waaraate rek war na ci yow nga jàngee waaraate ci yàlla ndax booy waaraate nekk fii di wax nit ñi safara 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 da ngay mujj soof kenn dootu la déglooti day mujj ku la ku jàppte la gis la ngay wax da lay mujj zappe ndax it bakkan jàmm la bëgg su ko mën a am waaw waaye boo fi nekkee itam di wax nit ñi àjjana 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 bañ fàtte safar am na dañu mujj yokkat ba dootuñ sax góorgóorlu ci jaamu yàlla
boba tamit musiba la ndax aljana ku la ko yombal rek moo la ko xañ waaw moo tax nag yàlla moom bu waxee safara ba nit ñi tiit day indi aljana wax ci aljana ba tabarakallahu nit ñi kontaan mu demaat waxaat safara ba nit ñi tiitaat mu waxaat aljana ba nit ñi kontaan noonu la yàlla doxale boo xoolee ayat yi ci ginnaaw wàllu safara la yàlla doon wax léegi nag dafa war a ñëw ci wax aljana ak na mu mel ak tabarakallahu ñan ñoo fa war a dem ak lu leen yàlla waajal moom nga dégg buur yàlla ne wa bashiril ladina amanu wa bashiril bégal bégléel allazina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañu yàlla wa amilu salihaat ñu feddale seen gëm gi ak jëf yu baax ci farata yeeg naafila yi loo leen bégalee an na lahum bi maanaa an bi an na lahum bi an ci bi an na lahum ci aja nekk la ñeel leen jannaatin ay ajjana jannaatin ay tool tajiri yokk yoo xam ne dana daw min taxtihaa ci ronam an al anharu sew ndeya tabarakallahu nee na yonent bi salaai sallam na nga bégal gaa yi gëm yàlla ba pare nag feddalee seen ngëm gi ay jëf yu baax ci farata ak i naafila ñooñu dee dinañ am ay tool yu leen xaar buñ faatoo tool yooyu nag tabarakallahu dana daw ci ron tool ya ay sewnde ak ay dex dex yi nag yàlla tudd na ko fii ci baqara waaye bala mu ko firi mbete ba nga demee ca sootu xitaal yi foofu ngay doog a gis yàlla doo koy firi maanaam kaamil bi yàlla tudd na jannaati jan tudd na ay anhar yu bare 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 waaye fenn rek ngay fekk mu firi ko muy sootu xitaal yi foofu ngay dem wax la anhar yi tabarakallahu nu mu tëddee nee na tabarakallahu bu ñu leen fa dugalee danañ gis sew ndey di dox kulla ma ruju xa saa yu ñu leen wërsëgalee min haa ca yooyu aljana min samaratin ci ab wërsëg min samaratin ci ab meññeef risqan bin moom muy wërsëg qaalu danañ wax ne haada alladi haada lii ñuy wërsëgal fii ci aljana alladi mooy la nga xam ne rek wala daa mel ni sax mooy la nga xam ne rujuq naa wërsëgaloof nañu ko min qablu njëkk ba ñu nekkee ci àdduna wowutu ñu joxe leen ko bii ci moom mutashabihan muy way nduroo ak la ñu amoon tabarakallahu ci àdduna fekk nag lu wute la ak tabarakallahu ba ci aljana yàll neen wala xum aji nekk la ñeel leen fii haa ca yooyu aljana aswaajoon ay soxna mutoxatu yu ñu laabal de yu ñu laabal ci gisin laabal leen ci mbaax laabal leen tabarakallahu ci taflit laabal leen ci ñandaxit laabal leen ci bépp ayib waxum ñoom laa wax fiiha ay aji nekk lañu ca àjjana xaalib duna defa béel tabarakallahu yàlla nettali ñu nu waa aljanna nee na bu ñu duggee aljanna tabarakallahu fekk fa ay meññeef nee na bu ñu joxee meññeef yi nit ñi da nga ca gis koo xam ne day jël banaana rek ne ah bii de daa mel ni mooy banaana bi ma daan lekk ci àdduna rek yàlla ne ko déedéet ñemal seet bu xollee rek tabarakallahu ba xampu dana xam ne ah lii kat ndekete tabarakallahu daandu rek banaana bañ doon lekk ci àdduna waaye ak wuuteeg moom tabarakallahu ci caf ko maanaam ci melokaan rek la ñu nduroo waaye ci caf ko dañoo wute nag mu yàlla di la xamal nag ne fir yi nekk ci aljana xaw naa nduroog fi yi nekk fii ci àdduna ci couleur ak ci melokaan waaye nag tabarakallahu ci caf ko moom xaajuñu bay nekk benn banaana aljana ak banaana àdduna moom tabarakallahu xaajuñu bay jege yàlla nee na wërsëg ya fa nekk tabarakallahu yu nduroo la ak yi nekk fii ci àdduna ba tax na bu leen ko fa joxee dañu yaakaar ne yi nekkoon ci àdduna rek lañ leen jox foofu waaye bu ñu ñemee rek ñu xam ne tabarakallahu couleur ak melokaan rek lañu nduroo waaye caf ko xaajul bay nekk benn nga dégg de tabarakallahu mu ne itam aji nekk la tabarakallahu ci yooyu àjjana ay sew na yu fay dox sew na yooyu nag ñeenti dex la benn dex bi tabarakallahu dexu lem la lem goo xam ne lem gu sell la bokkul ak lemu àdduna yi nga xam ne ay yembu tabarakallahu ñoo ko composé ba nit ñi mën koo jëfandikoo waaye lemu àjjana lem la boo xam ne yàlla moo ko bind tabarakallahu segg ko ba mu set tabarakallahu def ko ba mu sell tabarakallahu mu nekk ay sewnde yu fay dox beneen sewnde gi sewndeg soow la maanaam dexu soow la soow gu neex boo xam ne moom itam gu laab la gu sell tabarakallahu beneen dex bi dexu ndox la ndox la moo xam ne seddul guy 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 waaye itam tabarakallahu tàngul jër jër moom daal mu ngi si diggante bi rek tabarakallahu mu nekk ay dex yu laab te sell su ko defee troisième tabarakallahu dex bi moom de ñeenteelu dex bi bokk mooy mooy dexu sàngara boobu itam sàngara la ko yàlla defee waaye sàngara googu ak sàngara bii xaajul bay nekk benn ndax bii sàngara képp ku ko naan tabarakallahu da ngay taxaliko sa sago da ngay mujj tooñ ku la mun
tabarakallah di saga ko xamne bu la jappé nga dé su ko défé takaliko ak sa xel waye bu dé tabarakallah sangar balé nek ci aljanna dang cey nan té sa bop du metti té do mandi té tabarakallah du la doy du lo ñent xewna yoy nak tabarakallah waxon na la ko ci fatiha netal won na la hisab yunus sallallahu alayhi wasallam démé ci isra wal mi'raj dajé ak jibril gis fa gis ñent xew nday yi dox ñanam ñent tabarakallah dexi mune wa dox yi fan la joggé ak fan la jëm jibril ne ko dexi de xamna fu mu joggé asafla xamna fu mu jëm waye xamu fu mu joggé ma nga jëm ci xawdu bila yalla dencël ëlëk muy déggu kawsara amma fu mu joggé nak xomuko nga déggé ci ne kon malaaka yi xamuñu lepp fañu waxé rek yalla yebal ab malaaka mu ñew ne jibril tabarakallah waxal yonenti bi ndaxam dafa bëgg xam fan la dexi joggé jibril laaj ko yonenti bi ne ko waw mu ne ko sa borom neena ñu yobbu la won la fu mu joggé ñu and ak mom ci xisa bu guddu mu dem ci ben tax bu reuy tabarakallah fekk ñu ko tejj ñu ne ko duggal fi la joggé mu ne naka lay duggé te ñu tejj ko fami waxé rek malaaka bi ne ko ciabi ji yow muhammad ya ko yor mu ne len luy ciabi ji ñu ne ko waxal bismillahir rahmanir rahim yoonte bi ne bismillahir rahmanir rahim rek kannar bi nga xamné mo tejj won ci buntu bi exploser buntu bi daal ubbe ko yoonte bi and ak jibril ak malaaka ma daal di dugg neena bamu duggé tabarakallah gis na ñu bind bismillahir rahmanir rahim ci bind mu mag mu gis ci bismi mim gogu tabarakallah am ben ndox mu fay genn ndox mom moy wal ba muju nek tabarakallah dexu ndox mi ci aljanna mu gis allah bi habi hagu ndaw gi tabarakallah dexu soobi di ci genn mu xamne kon fi lay balle rahman gi mu gis mim bobu gis dexu sangara ba di ci genné mu xamne fi lay balle rahim gi tabarakallah mu gis dexu tabarakallah lem gi di ci genné mu xamne fi lay balle kon motax borom xam mi wax né xéewal yalla yépp tabarakallah mu ngi ci bismillahir rahmanir rahim mo tax ñuko xam deug am nañ ben limam bo xamne mom lañu zikkar né nañ kepp ko saxo tabarakallah do ñak dépasse té sa giiru dund tabarakallah yalla dana taxalé ak ñak su ko defé yoy sewon nak tabarakallah aji nek la ci aljana waye yalla néna walahum fiha aji nek la ñeel leen ñeel ñan ñeel julit ñi nga xamna ñoo dugg aljana lan mo leen fay ñeel azwajun ay soxna dañ fa am ay jabar ay soxna yo xamne mutahharatu ñu wuté ak soxna aduna lañ ndax yoy jigen duñu gis regal duñu gis mbax duñu tufli duñu tabarakallah ñandu bepp tabarakallah xetu ayib rek nekkul ci ñom waye tabarakallah ay soxna lañ yo xamne yalla mo leen label motax bepp goor go xamne goor ben jabar nga ya xam fan ngay dem waye du aljanna ndax aljanna tabarakallah goor ben jabar amu fa waye jigen bo xamne da nga bañ wujje ya xam fan nga jëm waye du aljanna ndax aljanna tabarakallah jigen fa nek yeb ah dañuy wujje nak borom xam doon wax ne ñent ngi ni yo xamne duñu dugg aljanna neena ku ñaaw du dugg aljanna bala nga dugg aljanna yalla dana la pentira def la da ba nga rafet waye neena ku gatt itam do dugg aljanna ndax aljana ko gattu du fa dugg bala nga fa dugg yalla dana la tawi ba nga yor tabarakallah taxway mam adama neena ku soxor do dugg aljana ku soxor amul place aljana ndax bala nga dugg yalla dana la rahas ba sax soxor gi deñ wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ihwana la yalla wax tabarakallah bu ko defee itam ku magget du dugg aljana ndax jigen ba ñewona ci yoonte bi ne ko magget na dama bu nga ñaanal ma suma faatu dem aljana yoonte bi ne ko ah aljana nak magget du fa dem ko defé jigen bok mujju di daanu yesi di joy di yuxu jël tabarakallah suuf bi di soti ko ci kawam bamu démé ba sonu yoonte bi ne ko wa xana déggol yalla wax yalla néna magge du dugg aljana yow ni nga melni bo duggé aljana da ngay sonu bala ngay dugg aljana da lay transformer ba nga mujju nekkat ndaw tabarakallah del wat ci sa katan yalla dog lay duggal aljana kon ñent ñi duñu dugg aljana waye aljana itam tabarakallah ku nangul ta wujje mono fa dugg ndax goor yepp ay am ay soxna yu bari ay gooru ben jabar itam mo xam fu mu jëm way doon aljana ndax borom xam xami neenañ goor bi gëna niw ay soxna ci aljana dana am tabarakallah ñenti téméri soxna yo xamne ay jank lañu doon naam ñi borom xam dañu wax ne goor gi gëna niw ay soxna aljana gëna niw lu mu jaamu yalla dana am ñenti téméri soxna yo xamne ay jank lañu doon amaat juroom ñetti téméri soxna yo xamne ay jeeg lañu doon waye am téméré soxna yo xamné ay ouro ay na lay
su ko defee tabaarakallah yàlla jox leen kattan jox leen wér foofu foofu aljana tabaarakallah amul wéradi amul néew kattan. Su ko defee tabaarakallah wërsëg ba itam da ngay lekk rek te doo xam fu muy jóge amul joxe dépasse. Kon nag tabaarakallah nañ ko waajal fii ci àdduna yàlla yàlla defal ñu tégg yàlla defal ñu topp. Su ko defee buñ ñëwaatee ci émission bi ci topp ñu ñëw ci inna allaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Yàlla yàlla may ñu ci ñu bokk ci ñuy dugg aljanna. Tabaarakallah ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziarawaat bu baax a baax di yasalaat muy nuyoo ci xaridi ak soppi yi am di jàmm yi bàyyi xel émission bi fu ñu mënti nekk. Di leen ñaanal yiw di leen ñaanal teranga ci barke alquran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.